Ibrahima Ndiaye moom mi nga xamante ne ni moom moo nekkoon secrétaire national chargé des finances et de la logistique boobee limogeage nag ñoom d'après la ñu expliqué ci communiqué bi ça fait suite à des interventions publiques yi nga xamante ne ni moom Ibrahima Ndiaye def na ko jëmale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko maanaam 2 ans yi nga xamante ne ni ñoom def nañu ko fi wala 20 mois yi nga xamante ni def nañu ko fi moom Ibrahima Ndiaye dafa déclaré woon sur les ondes de la RFM que ni il est déçu de ces 20 mois parce que teguñ fi benn acte donc ginnaaw suite à ces annonces nag moom mi nga xamante ne ni moo di Ibrahima Ndiaye ñu dàq ko ci parti bile di PRP démb nag réagir na ba ko waa observateur contacté we dafa ne il prend acte de cette décision mais pour l'instant dafay réserver wu du waxagum dara ba jusqu'au moment opportun. waaw loolu day ñëwaat rek ci populisme. di ñëwaat ci maanaam démocratie interne parti yi. Déthié Fall moo fi taxawoon di dal ci kaw régime Macky Sall ci wàllu seen vision jam ñaajo lay am. ndax boobu am na contentieux ak waa këram ci boppam. assemblée nationale fi la ñu fekk. ñi ko doon applaudir di ko wax ne ko waaw nit day wax dëgg ñoo ko doon wax Moustapha Diakhaté bi mu dalee ci kaw Macky. accueillir ko ñoo ko doon wax Alioune Badara Cissé. du dëgg. ñoo ko doon wax maître Moussa Diop mii bi mu bàyyee am problème ak Barthélémy Dias Ousmane Sonko accueillir ko jubóole leen. ñu fàtte xaalis Sénégal bi nga xam moom lañ moo doonoon seen contentieux. c'est-à-dire que liñ bëgg wax mooy Déthié ci populisme la nekk te Déthié tey man li may wax mooy nguur gi surtout Ousmane Sonko war na ko ragal. lu tax waaw parce que dafa ànd ak ay nawleem. waxanteeg ñoom ba tënk xëy war leen bëccëgu dara kam. Ousmane nag woowagul woon rek. non mais defal ndànk gor du doxalee noonu. gor day gore. mais ku nekk xam na Déthié ak loyauté bi mu am jëmale ko ci Ousmane Ousmane Sonko. loyauté amul loyauté bu amoon da ngay toog déglu doo dem feneen. Déthié daa génn wax boppam. jooy fi lamantewu ne Ousmane faalewu ko biñ duggee ba léegi déggatu ko. ba tax la nga gàddaay dem ànd ak say nawle ñooñu da nga leen war a respecté loolu la gor di def. mais keroog li mu def di fi gor. kooku nag man boo ñëwee ci man dama lay baax ndax ëllëg tey conflit ngi am diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye na Ousmane xaar mu waraat ko rek. parce que kooku moom opulence lay wut ah. mais tamit li Ibrahima Ndiaye def léegi discipline de parti fan lañ koy dugal foofu parce que y a des choses yoo xam si ni yow bu nekkee da nga nekk ci biir parti bi am na loo xam ne si ni balaa ngay dem di ko déclarer publiquement am nga possibilité nga waxtaan yow mi nga xam si ni da ngaa chargé wu benn poste boo xam si ni ku jege le leader nga tey yenn yi balaa ngay génn di ko wax est-ce que tamit warul woon mën a jaar wax ko ci Déthié avant que moom mooy dem di ko wax à la RFM wala feneen. ko la ne waxu ko ba pare waxu ko ba sonn. mais dañu gis mooy. waaw non defal attendez. mën na am wax na ko fa ba sonn. mën na am tamit mu bañ ko wax parce que man mii di wax ak yow. li may waxal Pastef tey wax naa ko à l'interne ba tey soog a génn wax ko ci kaw. dama dem ba xam ne dañuy tappale dégguñu ñoo tey li ñuy def ma génn wax ko ci kaw. parce que Sénégal lañ bokk. démocratie àndul ak loolu. boo demee États-Unis bi ñuy roy ci démocratie les républicains les démocrates nit ñi dañuy wax seen xalaat. yaa ngi dégg ni mu leen neexee lañ koy waxee nga dem France la même chose les grandes démocraties loolu amu fa. discipline de parti mën nañ ko wax ci leneen. mais ci observation ci ni réew mi di demee te lii kii wax man moom laa wax moom la sénégalais yu bari di wax mooy dëgg. mais tamit d'une part est-ce que nekkul critiquer sa propre leader parce que Déthié quoi qu'on puisse dire mu ngi ci biir gouvernement bi gis nañu li nga xam si moom lay doxee et tout moom bañ ko falee yàggugul loolu mais tamit néewagul noonu alors tey mënoo nekk ci garab gi ba pare di gor garab gi. là aussi mënuñu ko comprendre. dama ni discipline de parti. àggul ci. maanaam ku nekk wax sa opinion ni nga gisee mbiri ni muy doxee nit ñi dañu am libre pensée libre d'exprimer ay kilifa lañ duñu ay xale xool nañ observé nañ gis nañ ni muy demee te nit ki boo ko dul wax daan ne ko fi nga jaar du foofu mais du jubbanti mais Alioune Badara Cissé da daan jubbanti Macky Sall jàppante nañ fi mais après da ko woowaat jox ko fi mu ko jox mooy kii bi nu mu tudd nan fii kii nekk rek waaye bon fàtte naa institution bi mais Alioune Badara Cissé ñëpp xam nañ ni joxoon nañ ko institution après te parce que ministre des affaires étrangères la woon après ñu def ko maanaam kii waaye nu mu tudd waaye fii sunu juge bi nekk waaye yéen lu leen dal xel day fattu fii sunu juge bi nekk bon xëy na dina ñëw xëy na dina ñëw le temps mais le fait que mu réer ñi ñun ñëpp man ça va non ça arrive pas xam nga luy di loolu dëkk bee metti
da ngeen di toog maanaam fii bopp yi nekk fi exact dañuy toog fii di wax mais xel yi suñu nekk xel yi nekk ci kër yi wala mu nekk ci bor ya ñu amee mais Fallou lii nii on peut dire que ni du lu bees parce que tey prenons l'exemple de Demba Kandji laa bëggoon wax waaw prenons l'exemple de Salimata Dieng bu mu génnee wax dañ ko dàqoon Pape Maada Diouf du moins Pape Maada Diouf la tudd wala ki nekkoon Maada waaw Pape Maada voilà chef de cabinet merci beaucoup bi mu demee ci beneen télé moom it génn wax dañ ko dindi ci ay fonction am tey ñu gisaat ki nga xam si ni moo di Ibrahima Dieng ça veut dire que ñoom dañ leen bëgg a wan ni leen y a des choses yoo xam si ni mënoo nekk ci biir ba pare bëgg a ñëw di génn di ko wax wala nga am yenn taxawaay yoo xam si ni danga koy def quoi Déthié bu xooloon ci Pastef nu mu demee ñu fal benn nit ci direction waa Pastef génn na fa jógee da doon saaga Ousmane bu xooloon loolu du def li mu def Déthié bu xooloon ci Ousmane mi génn ne président Diomaye amul autorité waa Pastef du def lu ñu def parce que moom daa mérité woon ñu dàq Mayakor neewul nañ dàq Bassirou Diomaye Faye wala gars yi nañ jël seen responsabilité dañ ko dàq mais Mayakor waxul lu garaaw non mais kii tam waxul lu garaaw kii dafa ni ñii seen vision àggul jam ñaajo liñ ñu waxoon defuñu ko Mayakor buñ koy dàq xanaa PCA bi la ñuy dindi waaye moom actuellement dàq ko si parti bi waaw ba tey loolu dàq la rek n'est-ce pas mais nit ñi dañu war a am seen libre pensée di wax seen xalaat wax seen opinion nit ñi nangu ko loolu mooy démocratie gis nga il faut que ñu dilater sur notre poitrine ni ko Idriss rek doon waxee xam nga Sénégal ban problème la ñu am démocratie bi dañ ko sëlmoo mais naanuñu ko li ñuy wax démocratie boobu gëmuñu ko ci parti yi amul démocratie tey Ousmane ñu bëri bi muy nekk Pastef poussé na leen à la sortie ak ay moroomam boo demee ci yeneen parti noonu la bu fekkee da nga am libre opinion di ko wax sans parti pris di xool sa aqulaay taala sa digganteeg yàlla la plupart doo fa doon la bienvenue bu ñuy tànn sax duñ la tànn parce que dañ naan récalcitrant nga da nga leen di yàqal te dëgg googu la askan wi soxla Bara Ndiaye li muy wax nii actuellement gënul garaaw président la koy wax te pourtant kenn jàpp ko député la c'est vrai mais inquiété wu mu ngi wax lu ko neex démocratie nee naa leen toujours man dafa am yoo xam dama koy bañ ci démocratie nee naa leen Michael Moore bi George Bush ak Colin Powell songee ki nga xam ne mooy Irak Michael Moore dafa am taxawaayam da daan saaga ndey la daan def George Bush buntu Maison Blanche seen démocratie àgg na foofu ñun suñu aada ak suñu cosaan peut-être mayuñu ko mais dañ ñu war a bàyyi ñu wax li ñu xalaat nguur gu doxalul ñu ne la doxaloo kon da nga jàpp waxoo woon lii kon da nga jàpp ni Déthié ni mu doxale nii dafa Déthié radical de trop populiste la day neexal ñii Déthié boppam a ko ñor ci boppam la nekk li ci gën a malheureux nag mooy les sénégalais yi nekk PRP seetaan loolu noppi ci ba pare di jàppale Déthié ci loolu parce que c'est lui le leader moom mooy joxe ndomba tànk yi loolu c'est de la lâcheté ñooñu gëmuñu réew mi duñu ay patriote te am naa ñu ma ci xam nag te li may wax xam nañ ko am na fuñ jaar li may wax xam nañ ko bu baax c'est-à-dire que Sénégal li fi gën a malheureux mooy y a des gens yoo xam c'est des opportunistes profiteurs lañ dañuy dem xool parti boo xam ne amagul nit gis nañ ni leader bi xëy na am na ay chance ñu ñëw tafu ko mais Déthié loo wax ñu ne gongo mais PRP sax est-ce que c'est lu parti bi si biir Pastef est-ce que mu ngi exister ba léegi lu mu def duñu ci bett Mary Teuw Niane def Mary Teuw deful lool de nee nañ Mary Teuw daf ko def bon déggaguma ci moom loolu déggoon nañ ay rumeur rek mais wóoruma mais de toute façon li am mooy Déthié li mu def populisme la gis nañ ko mu fi daan xëy 6 heures du matin gis nañ ko muy dem fii wax ak benn DG ba dàqalu ko c'est-à-dire que Sénégal xaaruñu loolu Sénégal liñ soxla mooy climat bu apaisé waxtaan moo gën xuloo gars yi nañ nekk nit seen yi ñuy def nii xuppul nit ñi mais Fallou te képp ku ci topp Ousmane Sonko ci lii muy def di xataraayu di wane sa bopp yaa ciy wéet parce que bisa ngi ñëw di nga màtt sa loxo wi ca xam ni li nga nekkoon du dëgg du yoon sénégalais yi balaa mais Fallou d'une part aussi tamit nan lañ leen di mën a comprendre parce que dañu gis Déthié li mu def nga ni populisme la te pourtant ñenn ñi nga xam si ni kenn gisu leen ci dara parce que tey bu ñu fàttalikoo l'affaire de ki yor agriculture Mabouba Diagne bu muy doogam commencé ñu doon naan waaw amul bureau en même temps aussi toujours sur le terrain ñu ni waaw voilà ñu jékki-jékki gis ko gisatuñ ko ñu ni liñ doon def yëpp daanaka deful dara amul lenn loo xam si ni réalisé na ko tey su Déthié defee lii ñu ni populisme ne